لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabina almustafa alkarim salawatullahi alayhi wa salaamu wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin ya aymata cheikh yahduri lana bi hasal mahdari wa tahtufi bi nadaratin tati lana bi sabar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu mbokk yàlla mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir ak sutura sax dàkk te di ko sàkku ci yéen yàlla muy borom te kum ko defal nga am ko yàlla nañu ko boole. bu ko defee ñu ngi jël nayoo beeg ziyaar gi yépp nag di ko teg ci loxol Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayyadahullah wa nasra mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màggu selli ci sang yu góor yi kii jigéen ñi ak fu ñu waay man di dégloo. ñu nar a dellu siyaatu yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ilal hadrati rabbi bu Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. mbokk yi ñu bokk yàlla ñu ngi jëm si beneen xasida muy harfu ayn. xasida bi matloo bi mi ngi tàmbalee ci ala saaxibil mihraaji taha tahiyati fa sayri ilayhi dëhra xaayatu buxyati asiru lahu wa shawqu minni mubarrahun wa shawqu minni mubarrihun ila taybatin uhdi li taha tahiyati taharraka rakbi min madinati kawlaxin arumu wisala min aradin natiyatin utawifu fi l-afaaqi walxaalu innani wuquufi bi baabil xaashimi l-qarmi niyati bi yoofin li kongo min dola wa maqsadi qudumi li taal xaasimi wa muniyati. wala la seen ala tahiyati sama nuyoo ala saahibil mihraaji mu ngi ci borom rañaan nga taa mooy taa fa sayri sama dox iree jëm ci moom dara diitab jamono xaayatu buxiti mooy doy sama càkkutéef. mu ne sama nuyoo mu ngi jëm ci borom rañaan nga borom yéeg ga koo koy taaxa ci ay turam la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama dox ci moom la jëm diitab jamono te loolu mooy doyab sama càkkutéef. te yeti sama nuyoo ala saaxibil mihraaji mu ngi ci borom ak rañaan nga taaxa mooy taaxa fa sayri sama dox yi lay jëm ca moom dara diitab jamono xaayatu bu koy ti mooy doyab sama càkkutéef li asiru maa ngi dox loo ñeel ko wa sawqata cofeel gi mi ni jógee ci man mu bari hun aji métital la ila taybatin ma jëm tayba di daa addi yàlla nag li taxa ñeel taxa te yiti sama nuyoo bàyyi ne maa ngi dox ñeel yonent bi te booba mbëggeel gi cofeel gi mu ngi may gaañ maa ngi jëm nag tayba tey addi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam samay nuyoo taaraka yëngatu na rak bi sama gawar gi min madinati kawlaxin jugee ko ci madina kawlax aruma ma sàkku nag wisaala jokkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min araadi na tiitin jugee ko ci suuf yaa moom suuf yi aji sori la. mu ne sama gawar gi yëngatu na te waxoon ne na ilayka illa faraka ibu lam tasir lisaani talqun fii kaw kullu nuwama. mu ne convoi bi daal bu déparé rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jëm bu dul loolu du dem. moo tax mu ne combat bi nag yëngatu na jógee koo ci madinatu kawlax maa ngi sàkkoo nag jokko yonent yàlla mu alayhi salaatu wasalaam jógee koo ci suuf yi moom suuf yi sori la. wateye ma ni hubbu ko surtout mu jëm ji man ilal barri wal ajwa arumu wisaala sa mbëggee rek moo mu jaamuloo ma mujj nag di dégg-dégg nag fu ne may wër di bugg rek jokko yonent yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne taaraka yëngatu na rak bi sama gawar gi min madinati kawlax jógee ko ci madina kawlax arumu maa ngi sàkku wisaalaan ak jokko min araadi na téetin jógee ko ci suuf yi yaa moom suuf yi sori la. wa tawifu maa ngi wër nag fil abaaq ci gox yi wala xaalu te fekk xaal ba indi ni naka man niyeti sama yéene ma wuquuf yi mooy sama taxaw bi baabil xaashimi yi ci buntab imaamu xaashimi yi xar mi kay sang kay kàngam bi. mu ne maa ngi wër ci gox yi nag dëkk bu ne dem naa fa nag waaye booba fekk na kat man sama xaal mooy taxaw ci bunta bi yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sang bi mooy sama yéene
maanaam fu mën a ne it yéene ak fu mën a demit ak fu mën a jaar it moom yéene mooy xàgg ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam u tawi fu maa ngi wër fil afaqin ci gox yi wal xaalu te boobu xaal ba indi naka man waqoo fi sama taxaw bi baabil xaashimi yi ci buntab imaam xaasimi alqarmi kay kàngam mi niyet yi mooy sama yéene bi yoofin ci yoof li Congo ca Congo jëm ca Congo mi Nduwala jógee ko Dola ca Cameroun wa maqsadi fekk sama jubluwaay xudóom yi mooy sama dikk li taal xaasimi ci taa imaam xaasimi waxoo mun yet yi mooy sama mbir mu ne maa ngi ni ci yoof ci Dakar jëm Congo ca jógee ca Dola Cameroun mu ne sama jubluwaay mooy dikk nag ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam lii kat mooy sama mbir man ila xaatimi rusulil kiraami muhammadin alayhi min arrahmani iskaatihiyatin ila xaatimi rusuli jëm na ci kaaji mottali yonent yi alkiraam ñu baax ñi ko koy kan muhammadin muhammad xale yéena nekk ci moom min arrahmani jógee ko ci borom bi iskaatihiyatin gën caa selli na yow mu ne jëm na ci ki mottali yonent yi baaxi muhammad sallallahu alayhi wa sallam falaa jëm waaye yàlla nekk ci moom gën saa selli na yee jógee ko ci borom bi tudd rahmaan ala yàlla nekk ci moom salaatulaa julli yàlla suma salaamu topp silmalam tawaaleem la sama juróom-ñaari asamaan teen ak leer suma naajaa topp mudd yaaleeg boromam bi xasatin ci toroxlu ci ragal mu ne yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te silmal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leem na juróom-ñaari asamaan ak leem di yaaleeg boromam ci toroxlu bi taybatin ma gën ci tayba bi raw di sharifi ca rawdu bu tedd ba amaa waag lam làq na ko mine chi bi ci kaji bi jaaw mooy ak mag wani soir ak jigéen ñi turoon mboolem seen wasibet ak ndaw waaye maa ngi gëñ ci tayba ci rawda bu tedd bi ak lam làq ci ay mag ak jigéen ak ndaw walay sa nekkut najaatun ak mucc fi sulookuñ ci soobu si waa ci lu dul lii moom walaw saxrafoo doonte taaral neen ara ay gis-gis min kulli firatin jugee ko ci bépp duut mu ne mucc dafa amut lu du ci soobu ci lu dul lii ci lu dul yoonu tayba bii yoonu yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam wile mucc amut ca doonte sax gaa yi taaral neen ay gis-gis te jëlee ko ci bépp ak duut ay fen lu nit ñi mën a wax daal te waxuñ jël yoonu tayba bii yoonu yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam wii rek nekkoon muccukaay rajaa yi sama yaakaar man rafu diini moo yëkkati diine ji wa sunnati ak sunna alati bi nga xam ne te jaalaha réerloo na ko aqwaamun nit ñi fi kulli xaratin ci bépp dëkk mbaay mu ne sama yaakaar moo yëkkati diine imaam Haashimi ak sunna yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne gaa ñi dañ ko réeréerloo de ci bépp dëkk nag te gaa ñi xam neen ko de waaye dañ ko réeréerloo rek man na yëkkati diine ji ak sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg mooy sama mébét te loolu yàlla defal na ko waxoon na bi yurfa'u jawrun azim wa innahu bi faydiya yanaalu diin rafuliwa ci sama diine ji si sama faydu bi ci lay diine ji di xamee yëkkati kooku drapeau kon rajaa yi sama yaakaar rafu diine mooy yëkkati diine wa sunnatin ak sunna lati bi nga xam ne te jaalaha réeréeroo na ko aqwaamu nit ñi fi kulli xaratin ci bépp dëkk fël taj ma woo ndax dana boole al ayaamu fani xawma muhammadin niti muhammad xala nax ji ci ab yoonam ñu mel népp dànk mi dooni sakkin ci lu amul benn sikk sàkk wa mireetin ak werante bàyyi di mébét mu ne waaye ndax fan yi dana boole nit yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ñoom ñëpp ñu jàpp ci buum ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu sax ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te sikk nekkul ca werante newut ca man ndax lii dana am te taawala yàgg na nag léegi sama guddi inde Congo fo Congo fa lam anam nelawuma ay waay xam ni nan ngir sopp rek ilal ma moo ni jëm ci kadi kun kóolu haadil bariyati ki nga xam ne mooy ginni mbindee fi mu ne sama guddi yàgg na ca Congo mën a maa fexe ba nelaw lu tax kanaa sopp rek yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy maamuun mooy kii ginni mbindee fi
loolu moom xaalam la ndax cofeelam fu mu nekk rek daf koy dikkal laqad aadani shawqa mu barihul is dana masaaru habibillahi wal jismu alana cofeel gi dikkati na seet si ma cofeel gi may gaañ jamono boo xamee ne nag jege naa siyaar ji soppeeb yàlla ba di mujj sax daf koy feeñal mu ne rajabtu dellu naa wama jiitu madina te dikkuma madina raaximan may aji sib wata tu raxsi njatt naa sama bopp bi taxta ak saa xadiyati ci suufu gën caa yëkkati ko ci xàtte mu ne dellu naa dikkuma madina man nekk koo xam ne kon force laa rek ku sib laa mu ne ma njatt sama bopp bi nag ci suufu gën saa yëkkati ko ci ndogal maanaam moom daal di Medina rek la gis muy mbir mi maratu romb naa bi ahbaabi kiraamin soppe yoo yu baax leen amaaji di ñu tedd bi lagos ca lagos xat jaa dikk neen bi ab xasiyatin ci gën caa taaru ci reer mu ne romb naa soppe yi baax ñu tedd ca lagos xat jaa u dikk neen dëgg-dëgg bi ab xasiyatin gën caa rafet ci reer jazaam yàlla fay leen ilaahi sama borom ku la xayri bépp mbaax wa jaahum dikk neen mi la laay jóge ko ci yàlla mawlal xalq mi nga xam ne moom mi mbindee fi kullu baqiyatin ci lépp luñ dese wa badada yàlla yàlla tasaare sam la murjifiina mboolooy naa feqi leen wa jaahum mu dikkal leen alal xaq si safaane maaraamoo leen ni sàkku kulla baliyatin ci bépp nattu mu ne yàlla tasaare mbooloom naa feq yi te lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku rek yàlla indi leen ci safaan ba ci bépp nattu nag wa tak fi yàlla fegal sax bi sihaabi samay saaba saral qawmi xayu aw nit limtahum xam nga leen yow yàlla yekki duna ñu ngi pexeel nag diinal xaasimi yi diin imaam xaasimi yi bi xufiyatin ci nëbbute mu ne yàlla fegal sama saaba xayu aw nit yoo xam ne yow yàlla xam nga leen te ñoom kat dañuy pexeel diini imaam xaasimi rek ci nëbbu yàlla fegal leen ñooña alayka nekk ci yow salaatulaa julli yàlla suma salaamu topp salmalam wa tahluute yëkkati ko ala kulli bi yaatin ci bépp tabax bu niiti sama tabax bi yàlla yëkkati sama tabax bi ci boolem tabax yi alayka salaatulaa suma salaamuhu wa taqbalu yàlla nangu xajjaati samay xaj wa taqbaltu na nga nangu misyati sama dox bi alayka nekk ci yow salaatulaa julli yàlla suma salaamu topp salmalam wa turdiite na nga gërëm yàlla nga gërëm abi arda sama baay arda kadi kun gën a gërëm karima kadi ko baax sa jéttin ci jikko mu ne maa ngi ñaan yàlla gërëm sama baay mi nga xam ne moom leen gën a gërëm ci jikko yi tedd alayka salaatullahi suma salaamuhu wa tuslihu yàlla na xéwénal ahli sama waa kër suma ahla maayati topp wo ñooñi samay xàndaale yàlla na yàlla xéwénal samay ñooñi samay xàndaale ndeysaan alayka la nekk ci yow salaatullah julli yàlla suma salaamu topp salmalam wa sahbi ak sama saaba wa ahbaabi ak samay soppe wala waseeti ak sama ñoñ ndénkaane képp koo xam ne sama ndénkaane la rek yàlla dimbale ko alayka la nekk ci yow maal aali ànd ak ñoñam alkiraam ñu baax wa sabi ak saabaami fa xaqiq yàlla nga dëggal rajaay sama yaakaar qabla yow mi min niyati njëkk bés die sama mu ne yàlla julli ci sallallahu alayhi wasallam julli gi di dox ba ci ñoñam yi baax yi ak saabaam ya ñaan yàlla dëggal sama yaakaar njëkk sama bésab dee fii la na Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass daani qasida bi tàmbaleen ci ala saahibil mihraaji taaha tahiyati fa sayri ilayhi dëhra xaayatu bughiti mbokk kon su ko defee ñu taxawoon di fii lu ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njuumte la ñu baal ñu jubbanti ñu xam ne mi nga jógee ko woon ci jàmbu fa saadi bu xeebu gàtt lu mu xam seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.